résumé Fatimata yi Jam en wolof kii di Jam ak Fatimata tase nañ ci dex bi bañ fa tasee nag Jam nee na ko ndax sa fiancé bi wax na la sama yóbbante ndax kaye bi nga xamante ne moom la jox man maa ko foroon fële ca soirée bu ñu daje woon mais Fatimata nee na fiancé bi waxu ko mais après Jam dafa mujjee laajte kii di Fatimata numéro mais frère bi moo nekkoon di siisu ba Fatimata naan ko yow lan la looy siisu nit ki numéro kese la laaj nga nekk fii di siisu après frère Fatimata bi naan ko kii nii jabaru jàmbur dañ ko war a takk dafa fiancé ba pare waroo jël numéro am affaire yooyu am gën a xam léegi nag ba Fatimata ñibbee kër ga dafa am lu ko métti loolu ndax fiancé bi waxu ko dëgg moo taxit moom tamit loolu noonu doon na lu ko métti après mu tijji kaye bi gis ni am na page bu si manqué mu jël téléphone am woo kii di Jam bu mu woowee Jam nag Jam ne ko page boobu man maa ko dagg te wax na ko si lu bëri si dessin yu muy def expliqué ko nee na ko sa dessin yi ngay def yi dafa reflété si sama vie dafa mel ni yow da nga xam sama vie ba pare nga ma koy nëbb ndax li nga dessiné yëpp dafa mel ni man loolu laay dund. looloo tax Jam tamit ne ko loolu daf may gën a yokk inspiration sax pour may mën a bind son léegi après nag. fiancé bi dafa woo Fatimata ba sonn jotu ko fekk en communication fekk woo na frère Fatimata bi nee na ko sa rakk bi dama ko fekk en communication rek ndax daa am keneen ku muy waxal léegi mu dem di ko expliquer Fatimata ne ko génnal sama néeg sama yoon nekkul ci yow. Fatimata nag dafa am gan toog ak moom di waxtaan kii Jeynaba la xam naa ne xàmmee ngeen ko moom mooy xaritu Debbo bi léegi bu ñu toogee di waxtaan nag mu ne ko dama am benn xarit bu bees ndax xarit boobu su may wax ak moom damay wax ak moom lu yàgg te mariage bi may jëm nii sax parents yi rek moo tax ma koy def mais man. bugguma à 100% loolu nag doon na li ma jaaxal ndax Fatimata moom mu ngi mel ni ku bëgg te bëggul ndekete moom mu ngi mel ni ku bëgg te bëggul ndax mariage dafa mel ni affaire de parental la moo tax mu dugg si. kii di Jam nag ñëw na fekk papam ak yaayam toog mu ñëw ne yaay sa sàcc dafa dugg si kër gi ndax sama damaa am nag bu ñu sàcc léegi yaay ji di laaj kii di papa ji ne ko nag bi kenn sàcc ko man mi maa jël nag bi ma mayee ko ndax sama kër ngeen di dundee lu ma neex laay def ku jigéen ñi nag tiin na loolu jaaxal na ko mais Jam moom dafa tàng saañ tey laa gis moom Jam tàkk ci kaw paa bi mère bi tamit tàkk ci kaw paa bi Jam ñëw bay joxañ papam ndax nag bi nga xam ne jël na ko mu maye ko mais mère bi tamit nee na ko nag bi du sa nag waroo ko woon maye li nga def du yoon mais Jam ba léegi mu ngi continuer tàngal paa bi tamit di gën a tàng ñu nekk foofu di xuloo ko xiiroo ko ŋaayoo ba ci kanam nag paa bi ne day dóor yaay ji bu mu demee bay dóor yaay ji Jam téye loxo bi bu max ko mu daanu ci suuf ma leen laaj nag yéen ndax loolu c'est normal wala c'est pas normal est-ce que nekkul Jam lu mu sës seeg moo tax mu def ko mais yaay ji dafa ruus saa bu mujj toog yaa am gën a xam. Jibi nag dem na kër ñoom Fatimata ànd ak ñàngal bu rëy sax man mi sax damaa tiit ba ma koy seetaan Fatimata nag nee na ko yow moom tey ñàng nga de lan la mu ne ko yow mi démb yaa ngi woon en communication kan nga nekkaloon Fatimata nekkoon man est-ce que j'ai le droit de le dire su ma neexee bañ la ko wax mu ne lu tax nga bañ ma kaa wax mu ne ko yow mi sa jëm bopp fii nga ma fen naan ma kaye bi ci DJ yi nga ko jëlee te fekk jëlee woo ko foofu keneen na la ko jox léegi nag après kii Jibi dafa mujjee ñëw saa toog ci wetam di arranger après. mu koy gunge bu mu koy gunge nag ci mbedd bi ci lañ tasanteeg Jam ma ne leen rencontre bii encore une fois dina doon lu garaawati ndeysaan rencontre bii ñaan ñi ba fu mu mujjee du neex bu amul moor rek dina am blessé te yàlla bu mu am moor na yem rek ci blessé kese nag waaw jaajëf